allahumma rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. bi combat la ilaha lii rek doy na grand combat maa Cheikh li doy na grand combat ah kaay leen Modou Anta man combat bi combat de cuisse derrière yi laa xool cuisse derrière yi gars yi liggéey nañ ko de ten am beem buuba am ma ñëw la ilaha illallah combat dëggantaan Njaay moo nekk nii boo bëggee dégg dëgg daal combat bii moom mënta sedd moom lii moom combat la moom lu waay mën a wax mooy combat bii ana naar seen naa ko fi de maa ngi koy bëggee combat bii a ngi nii Bouba mii à ma droite Fils de Bem mi à ma gauche drapeau Yaxya nag maa ko xam Yaxya borom Seras Yaxya doomu Pikine ah drapeau bu doy waar ngeen di bëri ah yéen a ngi waxtaan de. allez-y. waaw sala bi nuyu naa la Bouba. waaw baari amul ragal sala bi mbam benn baraak ak yëmbal amul ragal ko waa benn baraak yëmbal yàgg na cey loolu waaw gannaaw ma sant yàlla julli si yonent bi xam nga di sant ñu fi teew ñëpp waaw sama mbokku mbëri di nuyu Arafa Junior ak Cheikh Frontière sama yarak lañ ko yàlla na yàlla defal ndam xam nga di nuyu waa yëmbal waa benn baraak Kër Massar ñaakorob bàyyiwuma kenn Malika xam nga di leen woo si combat bi ñu ñëw xam nga jàppale seen doom mobiliser wu xam nga mooy loolu ñu jàpp saa yi defaral ko incha allah. Fils de Bem jaar naa la. Alhamdulillah bismillah inna wala yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jarool ak maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci réew mi sant suñu ñaari waajur ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp ko ci mel suñu père Sewru ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ñu ngi leen di nuyu ñu fi teew ñëpp maam Cheikh ñu ngi lay nuyu Dieye Abdou maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama grand di nuyu Yanda Tafa Leer ñoom déranger John Zina ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. yéen ñaar lan mooy seen problème ma Fils de Bem yaa kii. maa ngi jégalu maa ngi nuyuwaat gars yi waaw waa taabal di jégaluwaat bu baax a baax xel mooy fatu waa maa ngi leen di bëggee lu bëree bëri. bu baax macha allah loolu am na solo mais yéen ñaar lan moo ne seen diggante lu xew. waa kii dara lambo ñu boole rek mais bu jour ba moo ngi wër fu ne nag. day wër nga di wax di bradaret yi musul daanu mais dina ko ñam bu neexee yàlla la dis na dëggal boppam man loolu rek laa koy sax entraînement rek laa na dëggal boppam barki man foo ma gis si fu ñuy entraînement yi la rek ku mën a dox ba ne gis na la ci amul déggoo lu ma la wax ma ne wax bu yeggu dafa ko moom dëggalal sa bopp laa la wax dëggal sa bopp kenn du ma ko wax sa combat laa bëre musuma bëre 3 minutes musuma jël avertissement ma ne maa dëggalal sa bopp ñi nga doon bëre ak kii bokkuñu yaa leen gën a nooyi barki Serigne Touba Mbacke boo ma ne la xaal yaa ko gën a nooyi nga naan maa ay ñi nga doon bëree la buñ génnee ñu maye ko ba xam déedéet bu leen ko bàyyi ci biti day teel bàyyi leen ba la 19 rek xam nga wax loo xamante ni la ci bàyyi daa neex waaw loolu mënta ne moom lii muy wax nii xam ne ne kenn du ko ci bàyyi bu fekkoon ko ci bàyyi du ko wax loolu mënta ne bu leen ko maye ci biti nañ ko maye déggoo ma da ngay bu la leeroon ne maye bokk na ci contrat bi doo ko wax dimbali ma nga am ni da ngay nax sa bopp rek barki Serigne Touba Mbacke kii bu dof bi yow combat bi rek dafa dof la barki Seydina yow lan laa doon di yow maa la gën a dof fuuf bi cible damay reculer yow lay reculer yow maa la gën a dof fuuf dama ne yow naa la reculer yow bu arbitre soufflé boo reculer bu ma daanu dem sa kaw gaañ la boo daanu sama kaw fekk fi dem nga naan barki Seydina ko fi fekk ma ne la bu arbitre soufflé laa la boo fa taxawee mu belee sa la billahi wala dof yow yaa ngi si ñaata combat yow yooyu sama 9e combat ñaata victoire 6 victoire yow 7 combat nga wax 7 combat la am 7 victoire Babacar jëluma avertissement bëriwuma 3 minutes man jëluma avertissement li muy wax rek na ko fa xaar rek man dama laaj ko dara na taxaw rek mais yow comment Bem confiance bi ngay dégager devant kii lan la mais man damaa nekk ci yoon waa boo dañ maa yoon yàkkamti ma kii daa nekkul ci yoon pour yow Babacar li topp sama ginnaaw laa la wax man awuma négocié wu ma ci làmb maa la gën a wiiri demuma gauche demuma droite sa kaw laay dal
barki Serigne yàlla nag moo yore ndam di maye. waa Ndera ba topp sa ginnaaw. voilà man nit ba woon ñëpp a topp sama ginnaaw ak Ndakaaru Fass Mbao ñëpp a topp sama ginnaaw. mais kii confiance bu mu lay wax lan la. yow man maa lay arrièreal ginnaaw yow. wax ji rek la ci am. dégg nga man loolu ma lay arrièreal. mbooloo yàlla na yàlla. waaw yaa ko mbooloo. na la wax ñaata bolo. moom moo lépp mbooloo ya. alquraan karim ku ëpp mbooloo yàlla na ko yàlla defal. wax ñaata bolo bu yàlla jël. wallaay wallaay bul la jëndi lool sa yoon new si. xam nga tey kaar mbëru yombal ñi bu doon di wut mbooloo dañ leen a war a dóor a bëgg a dee du leen jox seen rédicat. déet waay. waaye quatre personnes yu jóge yëmbal. quatre personnes yu jóge yëmbal. bu leen di wut mbooloo laa wax dañ leen war a dóor bu ñu bëgg a dee laa la wax. jox seen rédicat. ma ne la man 5 bolok bu laa jël. te damay dolli de. ñaata bolok nga jël. barke alxuraanu karim 5 bolok laa jël dinaa dolli. loolu jàppale rek ma dolli ay billets. billaay walaay taala. kii dafa dof mu naan may nii. ñun xam nga maa la mbooloo ne kooku yow doo jël ay billets. ñun yëmbal yow boo jël boobu gën gaa bëri 2 bolok ngay jël wala 3. ok am na solo léegi taxaw leen ni damay woo ñi représenté seen drapeau ngeen di bëri. Bouba s'il vous plaît. Fils de Ben s'il vous plaît. yow yaa ngi nii di lox xoolal sa tànk yi. le parrain du jour. yaa ngi nii di lox. munoo taxaw. yow da ngaa neex. barki Serigne Bamba. kuy lox du taxaw benn tànk laa la wax. kuy lox du taxaw benn tànk. waa xaaral leen waa léegi wuyu leen doole. yaa ma fu doole. wuyu leen ma. tey waay di. ngay ñëw fii rango li mel ni kankaay réew. waa ana ñu représenté Yaxya. les représentants de Yaxya ana ñu kaay leen. kaay leen rek. li ngeen war a génne seen bopp yi defal ma entraînement yi. lamb entraînement la. ndeysaan. waaw neex na trop. waaw. jaajëf may leen ma nag mbër s'il vous plaît Fils de BM Bouba may leen ñu nag parce que tamit seen bés wala seen combat daa am drapeau bi nag Yaxya lañ ko tudde Yaxya nag di jàmbaar joo xam ne seeraas la nekk di daan dooleem jiy seen ñu jël drapeau tudde ko muy combat spécial dox ci diggante Fils de BM ak xale bii di Bouba yaakaar naa ne loolu lu rafet la. Paa Babacar waxaat du bari wax mais leeral li wax. bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg